yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madaadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa hadaadi. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dokkeel ci weeru koor bi yépp comme ni ñu leen ko waxee woon rek ñu fas yéene di leen digtal seen naafila 10 jours ci diiru weeru koor bi yépp ñu duppee ko ci téere bi nga xam ne mooy Xuratul Ayni bi nga xam ne Sëriñ Suhaybu Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul moo ko fi bind bàyyi fi. tey nag di guddik juróom benneelu fan ci weeru koor ku ci naafila ñaari rakka bu ci nekk nga tare ci faatixul kitaab benn yoon lixlaas fukki yoon ak ñaar mel na ni ku julli ca makkaamal Ibrahima junni rakka julli ko ci jàkkay Makka junni rakka saraxe junniy dërëm léeg-léeg junni ñu xiif te bu jaane des na ko nangu kon boog loolu mooy seen guddi juróom benneelu fan ci weeru koor ñaari rakka la rakka bu ci nekk ku ci tari faatixul kitaab benn yoon lixlaas fukki yoon ak ñaar jërë ngeen jëf yàlla nañ suñu borom nangul suñuy koor. yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madaadi ahlan